Mass Agri mi leen di jaay ak di leen xelal ci wàllum mbay moo ànd ak partenaire am bii di Astol di indi engrais pëddax yeeg arab yi gën ci réew mi di leen may seen émission li ci biir tool muy fekk baykat ba ci toolam di waxtaane ay jafe-jafeem ak ay ndamam. gannaaw liggéey bi nga xam ne sumboon nañ ko ak chambre de commerce bu Kaolack dellusiwaat nañ fii ci nga xam ne moom mooy seen centre d'incubation nga xam ni ñëpp lañ ko ubbil te nekk béréb boo xam ni xeetu mbay moo xam ni moom méngoog jamono moom lañ fi tàmbali. xam ngeen ni weeru yee ñu weesu indi woon nañ fi lu mel ni goutte à goutte laser spray gindi fi goutte à goutte laser drip bi nga xam ne moom day toq soo yokkee pression bu def laser di sànni di taw donc yooyu yëpp indi woon nañ ko fi boole ko nag di ko testé ci biir centre bi. léegi nag dañ fi dellusiwaat di xool sunu liggéey bi lu mu joxe ndax technologie yi nga xam ne defoon nañ ko fii bari na ay xeetu meññeent yoo xam ne ñu ngi ci liggéey di xool lu muy joxe moo xam jaxoto la moo xam soble la moo xam salade la kaani ba ci fraise yooyu yëpp tàmbali nañ ko ak tomate ak yeneen kaani xeeñ ak kaani poivron yi mooy maanaam kaani salade. li waral lii nag mooy dañ ko defal ngir xale yi nga xam ne ñi ngi nekk ci zone Saloum yi ñu mën a gis ni yii xeetu mbay mën na nekk mën nañ bàyyi dugub gi ak gerte gi am na doole lool wante na ñu xool mbayum dër mi. ñi ngeen ko gisee noonu def nañ fi xeetu jaxoto yi tey récolte bi moom macha allah bis bu yàlla sàkk moom ñu ci ne ci tool bi mi ngi ciy génnee dara boole seen tamit indil fii ay variétés yu am doole loolu mooy variétés yi ñu leen doon wan noonu variétés agrosilier yi nga xam ni ñoo nu indil kaani yu am doole yooyu lu mel ni kaani loleza afadia mawenzi xeetu kaani la yoo xam ni côté rendement bi moom gis ma ko foofu mën ci Sénégal. wante tamit résistance am ci feebar yi bari na lool lii biñ ko fi sampee matul ñaari weer wante yéen a ngi gis kaani gi ni muy tóortóore. am nga kaani de bàyyi ma ko woon xel de. centre bii nag li ko tax a jóg mooy jàppale ndaw yi ci ñu mën a tànn xeetu métier mbay. te mën a gis ci seen bopp fii soo fi ñëwee di nga gis ni lépp li nga xam ne ñu ngi koy wane ci télé yi ci yeneen dëkk yi waa Saloum mën nañ ko bay mën nañ fi am teraanga gerte gi rek ak dugub bi ak mboq mi rek newu fi mbayum dër bi tamit nekk na fi te ku ci sonn di nga jëriñu. yow mi nga xam ne da nga bëgg visiter centre bi nag mën nga fi accès directement gisanteeg responsable lu centre bi waxtaan ak ñoom ñu ubbil la nga mën a dugg gëstu li ngay gëstu maanaam ci système d'irrigation bi ci xeetu gàncax yin fi bay ci tamit su fekkee formation nga bëgg mën nga leen ko leeral bu ko defee chambre de commerce su defatee formation dina la mën a invité mbaa tamit mu coacher la encadrer la ba nga mën a taxawal sa projet mbay. mawenzi bi yegg seegul après day génn très intéressant comme piment gars yi bii variété bi exportation lay dem gan di kaani lay génne non c'est très élevé. soo ñëwee ci centre bi di nga gis production bi nga xam ne ñi ko fiy def comme jaxato bi moo ngi noonu yéen a ngi gis ñu topp ko di ko récolter ci biir tool bi di ngeen fi fekk tamit kaani poivron mooy kaani salade bi moom tamit am na fi ak yeneen xeetu gàncax yoo xam ne
mbayam am na njëriñ loolu ndax lu mu gàtt gàtt am na dépense boo xam ne mën na ko faj wante tamit nit ki mën na ci suturloo mu doon métier. si wet gi nag lañu tàmbali testé kaani salade bu xonq bi ak bi nga xam ne day soppeeku nekk jaune boobu tamit tàmbali nañ test bi fii xam naa ci semaine yi di ñëw dinañ commencé ci résultat yi. ci biir centre bi tamit di nga fi fekk waa chambre de commerce ni ñuy coacher groupement jigéen ñi nga xam ne dañuy bay ci biir centre bi ndax avant arrosoir lañ doon liggéey mu metti loolu wante léegi indil leen ay système d'arrosage yoo xam ne li ñuy jël seen temps dina gën a néew te rendement bi dina gën a baax tàngaay bi nekkatul frein pour mbay fii ci Saloum ndax lu mu tuuti tuuti di nga am loo xam ne di nga ci mën a suturloo. ñun nag léegi dañ leen bàyyi ak Ramdan Fall mi nga xam ne mooy responsable centre bi mu waxtaan leen ci production au biir serre bi. voilà maa ngi nii ci centre d'incubation en entrepreneuriat agricole bu nekk Kër Bakka na xamante ni chambre de commerce moom moo ko mettre en place bëgg accompagner jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci localité bi ak li ko wër pour ñu mun fii di gëstu di sàkku xam-xam ci wàllu mbay di nga xamante mooy mbayum dër muy maraîchage ak ci wàllum transformation ak di nga xamante moom moo nekk élevage. waaw tey maa ngi nii si biir serre bi mi ngi nekk ci 500 mètres carrés donc ñu defar ko pour di fi tester ay technologie lu ci mel ni di fi bay ay pépinière comme ni nga gis nii lii pépinière soble la ak salade. voilà donc ay plants su soble lañ def dugal ci biir ay plants su salade bi nag salade rouge la donc mu nekk salade boo xamante ni nouveauté la ci zone bi ñu ko fiy def bëriwul. ñu ngi fi également ci beneen parcelle boo xamante mi ngi toll ci ay 279 mètres carrés ñu def ci li nga xamante moom mooy fraise donc fraise baa nekk nii moom tamit mu nekk production boo xamante ne nii wala culture boo xamante ne nii mi ngi commencé développer Sénégal mais gars yi xamaguñ ko bu baax. c'est la première fois ñu def ko fii ci zone bi nga xamante moom moo nekk zone Saloum bi muy zone bu nekk côté Nioro département de Nioro nekk fii nga xamante mooy commune de Kër Bakka boo leen xoolee tool baa ngi nii fraise yi nga xamante moom lañ fi def ren ji pour tester ko xool ndax dina mën a lu mën a nekk ci gox bi la mais boo xoolee apparemment am nañ ci réussite. waaw fraise yaa ngi ni commencé di ñor donc mi ngi nii ñi am nag li nga xamante mi ngi toll ci 1000 pieds fraise lañ dugaloon 1000